leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bouton bu xonq boobu boo ko bësee rek maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bouton maanaam tout les notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di seen tey partage vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darase jawhar nafis waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fi ñu bind playlist yi boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fi ñu bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boobu duggee rek mboolem lu ñu mës a dóor rek dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañu bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ jot a dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ moom la def ba ci maxaaruxu niira nag mu nuyeer sudu rek maayxabul xuddus ak masaalik yu yëpp incha allahu taala bëgg nañu ko faa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi ñaan tam ci daraja yonent bi ak gaayam yi suñu borom defal mu nun taal defal ma maag murid yi way wi mu nekk ay kerkaraan yoo xam ne ci la ñuy yéege bu jëm ci lépp lu baax maa ngi ñaan itam yàlla defal ma way wi làq barke bu bari nekk itam way woo xam ne nii day musle ci alkande nekk itam way woo xam ne nii day saafara ak ràgg nekk itam way woo xam ne nii day jañ ak texeet wàññeeku na ak mu muy nekk sababal wusuli di sababuk egg lanaa ñeel nu maa an boole suñu lillaahi ñeel yàlla war rasuli ak yonent bi waa njëkkoon ak mu muy nekk sababal wusuli di sababu su àgg lanaa ñeel nu lillaahi ma an boole suñu lillaahi ñeel yàlla war rasuli ak yonent bi maa ngi ñaan itam yàlla defal ma woy wi nekk woy woo xam ne moom naxaju mu nekk woy woo xam ne day doon ab sabab ci àgg ci yàlla day doon mooy doon sunu sabab ci àgg sabab suñuy àgg la ci yàlla ak yonent bi waaye njëkkoon ak bu muy nekk jaaliban di aji bijji lil jànnati jëmale ci àjjana waaye njëkkoon ak bu muy nekk junnatan di pàkk ana asaabin ci mbugal waaye njëkkoon ak bu muy nekk jaaliban di aji bijjee lil jannati jëme ci àjjana wàññeeku nag bu muy nekk moom nax ju junnatan di pakk ana asaabin ci ay duma maa ngi ñaan itam ci daraja yonent bi yàlla defal ma woy wii di nax ju doon woy woo xam ni képp ku ko jàng mu bijj la jëmale la àjjana képp ku ko jàng itam mu nekk pakk bi lay fekk ba dee su duma ëllëg wàññeeku na ak bu muy nekk moom nax ju sababa saadati di sababu texe wala ilmi ak xam-xam wala amali ak jëfi xam-xam wala ibaadati ak jaamu yàlla wàññeeku na ak bu muy nekk sababa saadati di sababu texe wala ilmi ak xam-xam wala amali ak jëf wala ibaadati ak jaamu yàlla maa ngi ñaanit yàlla defal ma way wi nekk way woo xam ni moom nax ju day nekk sababu texe ak xam-xam ak jëfe ak jaamu yàlla ku ko jàng mu indil mu bijj la lool wa añ jurranaa ak bu muy bijjinu li xusnil xaatima jëm ci rafetuk mujj bi jaahi waalidil batooli ci darajay baayu batool fatima wa añ jurranaa ak bu muy bijjinu li xusnil xaatima jëm ci rafetuk mujj bi jaahi waalidil batooli ci darajay baayu batool fatima salla yàlla na dolli xéewal maa ngi ñaan itam yàlla defal nu way wi muy way woo xam ni dañuy bijj duñu jëmale ci mujj gu rafet ci daraja yonent bi nga xam ne mooy baayu fatima salla yàlla na dolli xéewal al ilaahu buur ba al maaliku ba di buur al maalikul arbaabi kay borom buur yi alayhi ci moom wala ali ak ñoñam ña
ma al ashaabi ànd ak saxaaba ya salla yàlla na dolli xewal al ilahu buur ba almaliku ba di almalikul arbaa bi ka di aji moom buur yi alayhi ci moom wala ali ak ñoñam ñi ma al ashaabi ànd ak saxaaba yi yàlla na yàlla dolli xéewal yàlla mi nga xam ne moom lépp mooy buur bi moom buurub buur yi yàlla na dolli xéewal yonent bi ak saxaabaam yi ak ñoñam ñi maadaama feeg sax na loo taxalluqin boroomu jikkoo bil adabi ci ay teggin yanaalu di am fi daare ni ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira xayra matlabin ngeen ji càkkuteef maadaama feeg sax na loo taxalluqin boroomu jikkoo bil adabi ci teggin yanaalu di am fi daare ni ci ñaari kër yi xayra matlabin ngeen ji càkkuteef wastawtanat te dëkkoo anwaaru fil jalaali xolub leeri borom màgg gi xuloo ba ahlil sabri xoli borom muñ gi xoli ñooñ muñ wal kamaali ak mat wastawtanat te dëkkoo anwaaru fil jalaali leeri borom màgg gi xuloo ba ahlil sabri xoli ñooñ muñ wal kamaali ak mat feeg boroom jikko ay teggin mi ngi am la mu bëgg àdduna ak alaaxira yàlla na salaatu ak salaamu sax ci yonent bi ak ñoñam ñeeg saabaam yi feeg leere yàlla yaa ngi nekk ci xoli képp kuy muñ te mat yàlla na salaatu ak salaam boobu nekk ci yonent bi ak ñoñam ñi ak saabaam yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu foofu fi la Nahju Qadaa'il Haaj yem ñu ngi leen di tàggu foofu ba beneen yoon fas yéene waaj ànd ak yéen jëm ci bi ci topp muy Maxaaliqu Niiraan Mafaatixul Jinaan bii nag ñaare ci ni ñu ko baaxoo ci njàngale mi soo jeexalee tasawudu sixaar moom nga ciy teg dana li topp ci tasawudu sixaar dana ñuy toppal ci tasawudu sixaar Jawharu Nafiis su fekkente ni bi ki jàng gone la nga xam ni ci ak ndawam la toll ay atam bareegut kooku gis nañu ni wàllu yar bi moo koy gën a yitteel li ñuy wax ci Nahju mooy moom lay gën a yittewoo ci la ñuy wax ci Jawharu Nafiis ba tax na baaxoo nañ boo jeexalee tasawudu sixaar bu fekkee gone nga say at bareegut lool duggagoo àddina yorogoo kër Nahju lañ la ciy tegal nga soog a jàng Maxaaliqu Niiraan mbaa bu jeexee nga dal Jawharu Nafiis soog a jàng Maxaaliqu Niiraan su fekkee jàngoo ko woon bu fekkente ni mag la moo xam ni boroom kër la nag ñaare bu jeexalee tasawudu sixaar kooku Jawharu Nafiis la ciy teg bii moog Jawharu Nafiis dañoo làng moo tax ma wax leen ne leen buñ ci jógee daañu dem ci Maxaaliqu Niiraan waaye su fekkee jànguloo woon Jawharu Nafiis boo jeexalee Nahju Jawharu Nafiis nga ciy teg soog a jàng Maxaaliqu Niiraan ndax bu dee gone Nahju lay jëkk jàng soog a jàng Jawharu Nafiis su fekkee mag la Jawharu Nafiis lay jëkk jàng ndax moo koy gën a yitteel soog a jàng Nahju su Nahju jeexee nga soog a dal Maxaaliqu Niiraan kon noonu la demee maa ngi leen di sant di leen jégglu ci Nahju bi ci biir téere bi prix yu yoo xaw na cee bari lool waaye loolu li ko def mooy ni ma la ko waxee woon ci biir nekkut lu ci am solo loo xam ne luy indi benn rëq-rëq ci njàng mi la léeg-léeg am ci baat yoo xam ne damay jëkk wax lii ba mu yàgg ma wax lee yenn yi am na ci yoo xam ne na mu koy firee du ñàkk nga déggaat ñu firee waate ko neneen waaye lii am solo ci njàngum bànd mi moom mooy fexeel ba xam maanaam bu baax rek su maanaam duggee sa bopp rek prime baat yi la cay doon ay juyoo ak ay wuute ni ma la ko waxee woon rek ne la demee doonut lu am solo loo xam ni luy kii la ndax li tax may wax loolu moo di daf cee am ay prix yu bari yu juyoo ci biir yoo xam ni man ci sama bopp sax ni ma ko jànge woon léeg-léeg ki jàngalekat bi wax ma lii léeg-léeg jàngalekat bi wax ma lee ba xam naa ne am na ci yoo xam ne nii firi yi nii du bokk yenn yi dinaa firee baat noo xam ne nii sax des na ko mën a firee neneen waaye nag ngir bëgg maanaam yi gën a leer mooy tax ma waxee ko noonu ba tax na
li ma ciy wax ci prix mi ci bopp ci digg téere bi ak cat li yëpp rek ba tey moom laa ci dellu di wax lépp bañ mu jaaxal ki jàng rek ba boppam di ubbu te du gis kenn comme laaj moo tax ma jël tontu lool bàyyi ko ci foofu fexee la xam maanaam yi bu baax rek prix yi itam baat boo ci jëkk a miin da nga firee ko na ma ko firee wala na nga ko miinee woon da nga firee ko noonu li ci des boo demee ba ca kanam balaa sam njàng jeex dana gën a rataxaat kon maa ngi leen di tàggu foofu ba beneen yoon di ñaan itam ñi nga xam ne nii yàlla dogal na ñu jàngoon téere bi wala ñu am ak xam ci wàllu njàngum teggin ak maanaam teggin képp koo ci xam ne nii gis nga ci biir prix mi wala ci biir ni mu indee maanaa yi maanaam moo xam ne ni ma ko indee dama ko juutal wala saat njuumte am na ca li ma leen daan wax rek moom laa leen di wax ba tey bul ko ci bàyyi noonu na nga ko waxtaane ak ka nga gisee bande bi mu yore ko wala fa nga jote njàng ma su ko defee kooku boo ko leeralee dana fexe ba ma jot ci ñu mën koo dindi ndax bande yi ni ñu koy liggéey waxtu wu nekk su fekkee rëq-rëq am na ci wala woy wu ñu jël ci biir am na danañ ko bàyyi xel ba daañu ko mën a defaraat ba mbow topp bi daañu ko topp sax naam waaye topp bi mi ngi gën a leer ci ñi koy déglu te nekk ay borom xam-xam di déglu njàngale mi di déglu bande bi képp koo ci xam ne gis nga ci lu awul yoon rek na nga dimbalee mbooloo mi yëgal leen ne leen woy sàngam dañ ko jël wala saar woy sàngam maanaam mi niñ ko tekkee bokkut ak niñ ci jublu dëgg-dëgg wala baat sàngam niñ ko firee du noonu su ko defee daanañu ko mën a defaraat suñ ko defaraatee ñëpp jot ci mu amoon njëriñ ñëpp moo gën maanaam nga nekk ab borom xam-xam wala koo xam ni ku ci mën a dindi ay yàq la nga gis ko ba noppi bàyyi ko ci noonu dindiwoo ko wala yemuloo ko ci bàyyi ko ci noonu sax nga di ci indi ay sikk ci bande bi su ko defee loolu day tàyyelloo ko ci jàng wala mu defe ne njàng mi bande bi dafa awutu yoon wala dara fekk na sikk yi du demee noona la muy jur mooy kooku day daal di sàggane bande bi wala mu sàggane nax bi defe ni dafa awut yoon ba noppi soo ko sikkalee ba mu bàyyi ko ba noppi doo teg dara ci ay loxoom lu ko tane ak nu mën a mel nag mooy tane bàyyi su ko defee boo ko seetee foofu lay dimbali kooku di dimbali ñiy jàngale mooy yàq ba nga ci gis ci ñiy jàngale xamuñu ko koy jàng xamuñu ko nga dimbali leen won leen ko ngir yàlla mooy gën nga sikkal ko ba noppi te doo teg dara ci loxo yi ka ko yoroon su ko defee mu bàyyi ko te du gis leneen lu mu jàpp loolu mar di tàlli lu mu ñàkk-ñàkk solo moo tax ne bàyyi foofu rek lañ ko wér ak lu njàngum bànd mi ñàkk-ñàkk solo ak lu mu tooy tooy ak lu mu bari bari ay yàq moo tax ne bàyyi te ki ci jànge bu fekkente ni bi maanaam tegaatoo leneen ci ay loxoom daf koy bàyyi te su ko bàyyee la muy bon moo tax ne bàyyi xam nañu ni sax ni mu war a demee du ni demee waaye nag dafa tane bàyyi moo tax bu ñu def ko ngir ku nar a bàyyi rek boo ko gisee nga mën ca jàpp ngeen baal ma àq ba beneen yoon ba yàlla tase dañu ñëwaat ci jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba tey seen mbokkum taalibe mi leen ko daan defal moo dellu seetiwaat tey defalaat leen nax ju bi ba mu àgg ci awn ak tawfiq ak wusul ci barkeb xaadimu rasul mi ko doon taalif mu di Cheikh Abdou Salam Diène ibnu Cheikh Issa Diène maa ngi leen di tàggu ba beneen te di leen ñaan ab daje ci Maxaaliqu Niraan. N'oubliez pas t'es abonné.